Bonsoir, chers téléspectateurs de la Diaspora TV 73. Nous avons le plaisir de vous présenter votre nouvelle émission intitulée En route pour le Mondial Qatar 2022. Bientôt sur la chaîne Leader, cette émission sera présentée par M. Capignas. L'équipe de la Diaspora TV 73 se déplacera dans différents clubs turcs pour y rencontrer les internationaux sénégalais Mbaye Diagne, Fatih Kara Gumruk Sport, Famara Diédio Alanya Sport, Mambiram Diouf Konya Sport, Philippe Paulin-Kenny Bachakcheïre Sport, Khali Yantiam Pendigue Sport, Khadim Rassoul Chouer Alanya Sport, Lamine Diack Ankara Gouchou Sport et tant d'autres internationaux sénégalais qui évoluent dans le championnat turc. Quand c'est important, c'est la chaîne Leader Diaspora TV 73. Votre cargo ramène du moment africain rapide et fiable. En l'honneur et agréable plaisir de vous annoncer son départ tous les semaines d'Istanbul à Conakry avec son ZP de référence Tiernaba qui est toujours à vos dispositions. Si vous êtes intéressé, veuillez contacter sur ce numéro, adresse Biazit 0738 028 03 59 0644 694 74 16 0546 442 04 84. Si vous êtes en Guinée, veuillez contacter sur ces numéros 621 31 49 83 622 43 60 89. Ramatez Moment Africa, rapide et fiable. Je suis content de vous parler de la édition de l'édition Magaltouba 2022. Je suis TV, site internet, je suis content de vous parler de la édition de l'édition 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 de ak déroulement bi naka lay démé kon lañu dem ñu xol gaay fekk leen ci biir ay ci sama gaay kon ñu dem ñu top ñoo kon mbokk yi ñu jël kenn ci mbokk talibé yi rek défé na la ñoo nekk fi ci douanu stade bi nekk ci buntu bi di dalal gan yi ba tax ñu dalal ko rek ci Diaspora TV 73 mbokk mi nuyu na la Bayfal bi wa ñoo ngi leen di nuyu di leen dolé siar di leen balax bu baaxa baax di leen balax di ñaan kenn ku ne sa borom dolé la jamm dolé la sutura dolé la xéewal wa ñoo ngi nuyu ci jëw turu jëwriñ señ amdi mom mo fi jité mbokki talibé yépp di len balu ak di len balax di ñaan kenn ku ne sa borom doli la jamm doli la sutura doli la xewal wa mu melni Serigne Touba mom da né sama tay ju né gatchel na sama dembu lolu mo waral ñuy magal tay fi ci Touba Istanbul ba mbokki Baye Fall yépp nga fi ani mom moy jëwrin fi ci kër Serigne Touba way tam di jëwrin di daayira bi di jëwrin Mor Ndiaye yaakar na ni ligéem gis nañ ko bu baaxa baax ci talibé yi ba tax la jëwrin Mor Ndiaye ñu fassiyé la dalal fi ci bi Diaspora TV 113 jëwrin Mor Ndiaye bismillah Assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi len di siar yeen Diaspora TV 113 yeen siar baakha baakha baax ci Serigne Mbaye ñu ngi siar baax ak sa cameraman bi nga andal ci tew gi ngeen tew fi ngeen di kufri bes Serigne Touba bi nga xamne amuñu lu dut mom ñun mouride yi ndax digal Serigne Touba la lo xamne mom moko diglé won defal ko bopam bayyi ko fi diglé ko ne bes bi nga xamne 18 safar la muy bes bi tay di tombe ak la 15 septembre sa bu bes bi del cété ko xamné beug sama beug sa beug la nang ma ci sante la yalla lolu rek mo waral taxaway bi tay bo gisé mouride yi ak mbokk julit yi nga xamné ño nek ci dëkk bi yépp taxaway bi ñu am tay ak pass pass bi ñu am tay ba dajé barki demb ak yépp nek ci liggéey bi ngir ba daj besu tay bi sot tay ñu dajé ci salle bi ngir fassiyene magal bis bi dañu xamné amuñu kudut kenn muy Serigne Touba Serigne Touba rek lañ am mom lañ yaakaar tay keul mu diglu lo xamanté ni ñaar la fi bayyi ci ay ndigalam muy juma ji ak bisu safar bi kon bis bobu bu ñëwé képp kuy mutal taxaway bu reñ nga ci wara am rawati na Baye Fall waye ma ngi jaajeufal nak mbokki talib yépp rawati na mbokk Baye Fall nga xamné ak mbokki soxna nga xamné mom lañ andalon barki dem ba légui ci wañ bi ñu ci def yëngu yu am solo ba nga xamanté ni mbir mi sotti na xamna tuuti ci kanam rek bu ngeen taxirlo da ngeen gis image yi nga xamné mom la auto bi di indi bagage yi bu ko défé lool tamit wax deug yalla ñu ngi ciy jaajeufal ñëpp
à travers la Diaspora TV. Jërëjëf Baye Anso, kontaan nañ trop gis na leeral yi nga xam indil nga ñu ko fii ci biir Màggal Touba édition 2022.
Wa mbokk yi ba tay rek ñi nga andat ak yeena comme dañ leen ko doxé sank ba légui ñu and ak ko xamni yaakar na ni ku ko xamul rek dégg nga ko fi ci biir kër gi ndax defé na ni Baye Fall la jëwriñ la ci kër gi di kenn rek ci dëkk ci liggéey bi ba tax na rek ñu bëggoon ko dalal waxtaan ak mom ci li nga xamni moy Magal Touba édition 2022 ci tudanu Badjula mbokk bi ñu lay jaar dila jaajëf ci am contentement ak mbékté dila dalal dila laaj nak naka gëssal liggéey bi ak organisation bi assalamu alaykum biñu santé yalla jullu jonne bi sante Serigne Touba di sant bu baax sunu borom mi nu boole won te bisub daw ba mu fekk war ko ren tey war ko ni kon da lan jere jeuf Serigne Touba rek di xamle ne ñoy sant bu baax len nuyu yen ñi tamit yen wa Diaspora TV ngeen doon ay jambar lool di ci liggey bu am solo di wad di liggey ci dekk bi liggey bo xamanteni ñepp tek nañ sunu bëkk kon dañ leen di ñaanal yalla yokku leen yokku tele bi ba ngeen te kanam waaw wa ba taxna rek ñu bëggona xam ana yan cadre nga yëkëti ci li nga xamne Baye Fall ak Yaye Fall taxawé nañ ko bës bi ndax ku gis organisation bi defena na jaar na yoon ku gis bës bi xamne borom bës bi mo toll non wala moko dépassé ñu bëggona laaj rek ba xam yow nan nga gëssel liggéey bi ak Baye Fall li nga xamne moy passé bi nga xamne am nañ ko ci biir liggéey bi wa lool mom day wone né Serigne Touba la ko yalla may sak at da koy day yow waxuma la sak at waye sa suné da koy yok ndax ku ne magal gi ay jamono ci jakkalan ko don magalé légui ñu dem bay jël sal légui ñu dem ba xaja ci joy yépp di jël estate nga xamanté ni mbolam Istanbul gep fep fay nek rek day magal ci légui am ñu xamné sax seeni dëkk lañuy magalé nga xamné Serigne Touba mom ay mayam kanam rek la jëm waaw tay bo gisé ni tay Istanbul muy Tidiane muy Mouride muy Layene muy Khadim ñepp ñew bay seen te yépp tay kenn ligéyul ndax lan liggéey Serigne Touba di sante yalla gi mo waxon day sante ñu sante la ko suñu borom tay man na ni ko rew yépp di defé tay Touba Istanbul non la ko defé bo lo don ben di sante Serigne Touba diko sante la yalla borom mom wala ndessal waaw jërëjëf suñu jëwriñ bi nga xamni yaakar na ni kenn la ci liggéey bi waye tam gis nañ taxawayam ak passef bi gis nañ aussi li nga xamni liggéey bu rafet bi nga xamni ñu koy amal ci lepp ci magal gi ci daayira yi ci lepp ñu gis ko mu am passef lool mo taxon tay di Diaspora TV zone 13 ni ba du fi ñew ba dem te du la dékk micro ndax gis nañ sa liggéey di am contentement ak mbékté rek ci disponibilité bi nga am ak ñun lool rek defé na lu reey la ci ñun jërëjëf sëñ bi content nañ trop di la jaajëf lu baax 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 ndax yeen lu baax rek lañ taxaju sëñ bi yalla doon ay citizen ba am satellite way toll diko sétan Allah ndax ay jambar ngeen ndax yu am passé ngeen ndax yu am ambition ngeen yalla ne yalla dafa jam ndaysan bu dewe ne bu magal ñewé ngeen tek plateau bu mag da ko woné ndaysan ndaysan
bokku téléspectateurs Diaspora TV Centre di gis ngeen ni lay démé sans su nek rek duñu ko tay di wax ba tay rek ñu ci magal Touba gi ah fassiyene and ak talibé yi di waxtaan ak ñom nak lañu gis bëss bi ak taxaway bëss bi bu ko défé rek ñu jëlat kenn ci talibé yi waye tam kenn ki nga xamni yaakaar naani dafa bokku ci Boubacar Serigne Touba gi ñu ngi lay jàjëwul baax baax Serigne Mbay défé na la yow kenn ci dëkk bi nak nga gis magal ak organisation bi wa Serigne Mbay ñi lay siaraat baax di siaré mbokk talibé yépp wa magal gi ñi ngi sant Serigne Touba bu wax ndax Serigne Touba lu waxo rek na isaru jo ila khawmi sa'atana wal takfina yawma jam li khalqini ran kon lolou bis bi waran nen bis bu ñewti ni ngeen ma ci sant la yalla ndax dafa wax ni lil mustafa nawaitu ma yujaddidu sunnatuhu kharaid wa inni li ahmadu dama ñew yetal ci sunna sunnati bi sallallahu alayhi wa sallam kon mom yalla nako yalla fayal dal ndax bis bi bu ñewé rek dañ ko da wax ni bis bu ñew neen ma ci sant yalla bu baaxa baax kon señ bay dañ wacc cadeau yi ndax dañu momin wax jeuf jeuf sama tourum do di sama toma da am contentement rek dalal na ci bi jeuf rek di centre na la rek bismillah wa alaykum salam wa rahmatullah bokk yi nga xamne seen yeen lañ bokkal magal gi mu melni tay ñi ngi fi ci Touba Istanbul ci liggey bi nga xamne seen mom la Serigne Touba doon leggeel yonent bi ba yonent bi fayeko lolé mu doon cyant go xamni sene daf ci wax na ñu sant liko suñu borom cyant gogu nak mo ëmb lepp ba li tay mourid yi fu way nekk ci bir turki yaangi fi ngir bëgg jarign ci lolé mu melni tay dañuy wax ne kep ko xamni sene bokku ci ñoon Serigne Touba na nga jappale du sok jambar du sa liggey nday waye nak ndimbalul suñu borom la ndimbalul suñu borom lolé nga xamni suñu borom bolal na ci nak tawfiq yi nga xamni suñu borom fagal na ko ci Serigne Touba lepp lu ko ci wacce rek yalla ak ci ñun ta bokk talibé bokk xamé ñi sant bokk yi nga xamné ci ñom lañ bokk liggéey bi té kenn ku nekk fenn fu nekk fa nga jappé mu melni da nga mourid bo xol rek da nga yaakaar fu japp bu fa japp doon du baax kon yalla mi nga xamné suñu mo ñu bolé ñu bokk Serigne Touba ba li ñu sakku lepp suñu borom man ko joxon ko Serigne Touba yalla ñu ko Serigne Touba ëmbël ba mourid bu nekk lepp loy sakku fi rek suñu borom dafa la xam jaay xadimu sax man nga xam ñu yaani wa social mo gis Istanbul xamne bu mu duggé Istanbul ba légui c'est la lepp di gal marhaban ya khayra da c'est la nationalité yi ñew li tax wax sama grand dame mi tabarkallah muy suñu lepp muy passe yon passe safe ci légui señ bamba dem ba légui togul nelawul yandor bo xolé berne yi ak wa ñoñam ñoko anda khadim rasul kon ñu yox tabarkallah suñu jigen hadith ci sama bax ni assalamu alaykum assalamu alaykum baale ñu nuyu wa set tv di nuyu sama journaliste mi sama cameraman bi di nuyu pap fek lay lay mi nga xamanteni si ni 2009 ba ñu tass wañi bobu wañ amagul fi turki amaguñu won sañ sañu am wañ bop diko liggeyal ndax bobu dekk bi metti won kërëm gi mu dëkk tay ba tay ji ni ci fran gi bu ay wañ dama dal bok ñi fran dem bi tok gi ma fekke demb tay soga ñew tama tay ji buñ ko fa gato nako dañu soxla sa kepp togal magal da koy bu jox ni mu dal boole doolem ak cionam ak lepp diko togal ba ki dem ba mi appel mourid diaf upp lool lepp ndax serigne touba ak mam limam lay ku ne xamna seen digënté ba ci mam ibrahim lay mi ñewoon da ñew ci daara ji nek fa warante ak ñun ñaanal ñu defal ñu lepp ñew pap fekk nek nit ko xamni ku bax la waye dama nan jeureujeuf Serigne Touba jeureujeuf Serigne Touba ndax li ni lepp Serigne Touba la nak jeureujeuf Serigne Touba Khadim Rasoul ndax mo julli won ci geej gi wallahi mam lay ñew ne randu na geej gi randu mo randu mu dekk kon yépp Serigne Touba la rek Serigne Touba moy mam limam lay mam limam lay moy ya rasoul kon lepp Serigne Touba lañu ñaan yalla nak magal gi ñu téw adi bari pap fekk ndax yow yaqo dara ci Istanbul nek nga ni ko xamé bu tidiane xew la ya nga fa bu mouride di xew la ya nga fi bu lay ni xew la nga jël lepp delo wat ni ko kon yow ma sha Allah zero faute di nuyu suñu jeuw riñ bay amdi di nuyu soxna yi
di nuyu jeuriñ roxey tiandum ak jeuriñ ass mi nga xamne mo jeuriñ wañi di nuyu sama natang ay departement mi nga xamne ma ak mom ñe bokk wañ bi may president organisation mu top ci sama kaw ñetti fan ñu nek ci wañi ba tay yalla may ñu ndam ndeki pexé depuis ci 8h ndam añu pexé depuis ci 11h kon l'islam am ak ndam ko xol li xamne ay jamba do ngi ko def deug la ñetti fan ñu liggéey ndax serigne touba dañu ñaan yalla da sété ngeureumam te mu wasaré ko ci istanbul gi yépp ñepp bokku ci bak cheikhul khadim jerejeuf wa kon mbolo mi bongo duñu noppé ci dañu wax alhamdullilahi rabbil alamin alhamdullilahi rabbil alamin alhamdullilahi rabbil alamin l'islam amatina ndam waye yakna xel waye ku xol li xamné ay jambar tigi ñoo genn seeni pos def ci diiné ci deug la serigne touba nak ku ko lebat mu fay la deug la xamna ci dara di waxa tabarkal bay am di geey jeurinu khadim rasul ci rew mi lahi rek di santat yalla di wax tabarkal bu dewet ne remet yalla melni ren ko xol 2009 ba legi ñuy yok ci ay keur ñu dem ba jël wañ def ko wañu mak dañu wax alhamdullilahi rabbil alamin di wax tabarkal mbolo istanbul fu gañi nek na ñepp ñew ci li nga xamne amul xajja amul sen marke seigne fallou amul xajja amul sen berna yaangi ni seigne touba li la jaayante wala suñu borom li rek la rawe jam yalla yi neena tabarkal mourid deug day man joxe berne akhire ngay sante mourid deug day man joxe berne akhire ak sigi bo xelo do mourid gëna sebti mourid deug day bolé sante ak ré ak joxe berne sa xol di sedd tay ni na malaka yi fu ñu ko taxaw tay malaka yaangi taxaw buntu bu ne yor série dossier la seigne fallou waxone bayam ba nek juro ken ma ñeuk tuggu jebelu nek soura lamina malamina ji wax reey fawxala mina bindam cheikh bamba seigne fallou tabax jumaay soral doom ñaari soral o mbolo mi tabo tabarkal mam cheikh dina ko sa nopp ba sa lire ga nek fallou galas doma fatte Seigne Fallou tabax juma ji nit ñi di liggéey su juma ji mo o jëm ji nek na ñew yeki tara nga jox ko nek ko demal sa bëna la sa waja ñewat mu yeki tara nga jox ko nek bës digi tay mu la fi sinati ba mu gesso o mbolo mi ne xolal iblis nga dem Touba amul xëto imam Seigne Muntaha ba mu legu selli bu waxe geey ñepp ne cey bo xé dir ñu la ké gét ma ñëw ci bëren fassat ba mu tayé junném Seigne Mafam ndé mbolo mi tay lay ay na gure jumaay Seigne Bamba ji ta bo junné ay million la ku nekk di miman na mu na wa da bay mam Seigne Yaye gi mam Cheikh ngi kon bay fal ya ndax li ci bës bi yalla ñu ko leen yalla fayal lu ci way def ta yalla tax yalla ko Serigne Touba fayal di santa tabarkal ma sha Allah li nga xamne tabarkal ma kay xol sama xol day sedd bernde yalla yi bernde yi nga xamne bo deme ba buntu milay sin bernde ya ngay teggu bo deme bir geej ñu ngay bernde kon ken du Seigne Touba ken du Seigne Touba di waxat mbolo mi rek lañu andak dal andak dal andak re andak taf noxoli di bek noxoli di feex bu ken bo di ken wali ñew nañu xubbu zamani wacc nañu neena ku fi nek ndey re Seigne Touba gi bëcc yow di santa tabarkal basiru mi nga xamne mo yor jeewrinu khadim rasul waju bedde yi mu ngi ni tabarkal di barki demb ci aji bo daya lahi bi non lako andex ñun barki demb ci journée cheikh grand massar man koy nuyu de passage non lako andex ñun di andax ndey lo mu bax mi tabarkal da bay mam sey ñay di sante nak jeewrinu mam cheikh ngi taxaw sama bor yor liggeel señ bamba di wax tabarkal alhamdullilahi rabbil alamin alhamdullilahi rabbil alamin alhamdullilahi rabbil alamin fi nafaq amu fi yonde serigne touba wote de
Serigne Touba billahi mo wote neena tay Istanbul xamnañu amnañu gan Turki tay biñu ñew ci yoon wi dañuy xol seen xol yi di sedd ñu ne ñi fuñu jëm ñu ne bugim bayran khadim rasul di waxat mbolo mi lañu andak dal rek xamna tabarakallah tay mbolo mi fi tawhidu la ilaha illa allah rek fi deg tawhidu la ilaha illa allah rek fi deg wa atab sayna limamu sa jawrin ba libas ñep ñu ngi waj fassiyene ñew bu ngi bay am digey ci bes bu tedd bi nga xamne tabarakallah ma sha Allah onku ci ben yoon yu xus ci ben yoon ni waxat ci jeuri grand massar mu ngi passé mu ngi paré ñew andax bay am digey pousko bu ngi ko ci besu mamam bi di khadim rasul di santat mbolo mi di wax assalamu alaykum assalamu alaykum assalamu alaykum yalla lañ ko fekke dewen yu bari yalla lañ ko fekke dewen yu bari bu dewen na remet yalla melni rem bu dewen na remet yalla mel ma bëgg nak ma waxat jeureujeuf señ bamba rek jeureujeuf señ bamba jeureujeuf señ bamba jeureujeuf señ bamba xolama mbolo mi gaay yu bax yi sa 2009 sa 2009 sa 2009 ñu don togg di yak di togg di yak batay mbolo bi ñu di togal kon alhamdullilah wacc nañu assalamu alaykum mbokk ci na tateru diaspora tim centre ñu leen di fatale rek legi bitu gadu badjulan bi nga xamni fa lañu amal mangal touba edition 2022 ci touba istanbul ñu leen fatale diaspora tim centre en collaboration avec notre sponsor leader ramata baba africa cargo tay ñoo ñew fi ci bir stade bi parce que mbokol mbokk talib yi nak lañu doxal li nga xamni moy liggey cheikh lokhadim bi ba taxna tay ñu andak jeurin baye am di jeurin bi nga xamni yaakar na ni mo jité liggey bi waye tam mo jité talib yi yépp wa jeurin baye mi ñi lay nuyu dina jaajeuf bu baaxa baax ci diaspora tim centre wa ñu leen delo cher baax di cher wa jiswa tv yépp diko jaar diko tek sel xam nga jaalen ci mbokk yépp barke seigne touba ma di cher bu baax akasa wa jeurin baye ñu bëggona xam liggey bi ak organisation bi naka ngeen ko wajale ndax gis nañ organisation bi jaar na yoon liggey bi tamit jaar na yoon ndax te mbokk talibé yi taxawé nañ ci taxaway bu rafet loolu lepp ginnaw yalla sa liggey la defé nañ ndaysan mourid jeureujeuf lolou yakar na bu yexé fi mom wa secrétaire yi ñoo liggéey bi and ko mbokk talibé yépp ndaysan waaw boy suñu borom dogal mu yex fi ñi di ñaan suñu ñu yeggalé ko ci jamm ndaysan ci barke seigne touba waaw liggéey mom da nak ñepp ci jamm ñepp kenn ko ñu def nga ci lo may lo mënu ba mu yexi fi ñi ngi ñaan yéggalé ko ci jamm ci barke seigne touba amit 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 jaajëf wa jërëjëf jërëjëf jërëñ baye am di content na lool ci li nga xamni moy léral yi ngi jëro joxé di am content na rek ñu dëkk wa jërëjëf baye am di content na trop wa digël mbokk talib sama dom bañ ak asal wa nak nga gëdd ci liggéey bi ak organisation bi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tay ngir mo tax war ñu ni won ca kar ba no sañ ko tay rakam ya moy farata suñu ngir moy dox ba tay gon magal ko moy lu ñu war suñu mi di ko sant tay biro ba ca dar rak ko ya fa jaar bo wi ku ci dul serigne touba kero ci won ko way so dar sa ak tribunal ba ker ñe bokk yi bu ina ¡Hala!
Cheikh Ibrahima Fall Lamp
ñu ko fay sante waye tay fi ci Touba Istanbul ci Badjilar ñu ko fay sante di fi jëmbal bis bi ci ndigalu Serigne Touba kon yeen no ngi rafet lu baax seen taxaway ci yité yi ngeen nek ak djégo yi ngeen ci dox ci walu xarale bi ngeen yor no ngi len ci gëreem bu baaxa baax ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibrahim kon ñu wéla jétaay rek ba ci kanam waaw waye sa jëriñ baay Moussa Baye Fall ñu bëggono xam liggéey bi nga xamni yéne koy doxal fi ci douanu Istanbul gi ci Turki Baye Fall ak taxaway bi ak li nga xamanteni moy mouvement bi engagement bi nak nga gëss ak taxaway Baye Fall nan nga jàngaté da lepp defé na sen liggéey la ginaaw yalla wa yaram wa Baye Fall mom léne war rek lañ def ndax gannaaw ñun amuñu kenn ku dul Cheikh Ibrahima Fall té Cheikh Ibrahima Fall tamit amul kenn ku dul Serigne Touba kon bu Serigne Touba joxé ndigal né nañ ko ci santé la yalla def na lépp lu bokk ci Cheikh Ibrahima Fall rek dara do su dess ginnaw mo waral Baye Fall yi téne lépp dañ ko bayyi djublu liggéey bi ndax loolu moy sen waref tay suma dé wax soldatu Serigne bi moy Baye Fall moy wa kër Mam Cheikh Ibrahima Fall ndax Serigne bi non la taxé won ci njabotu ku tedd ki non la taxé won ci digëntam ak Serigne Touba non la Cheikh Rafal tax kon ñun loolu rek moonu war kon no ngi ñaanal baax ki fi nekkal Mam Cheikh Rafal moy Serigne Amdi Modou Menda mu yagg fi lool tawer ak Serigne Moustapha Mbacké wa wallahi ni rek la démé wa ni rek la démé ak Mam Cheikh Rafal dina def mbokk ta bi ñu leen fatale rek ñi nga ando nak Baye Moussa Baye Fall di jëwriñ ci Baye Fall waye tam di def liggéey bu am solo fi ci douane Turki Istanbul ba tax na rek ñu leen fatale yeen nga and ak Diaspora TV 73 ak sun special leader Ramata Mama Africa Cargo ñu fassiyene la wal lepp lo xamanteni rek mi ngi ci magal dara du wonti recc mbokk tele spectateur yi and leen ak ñun rek bu ko defé di gën gis lepp ci magal gi fi ci Istanbul jërëjëf Baye Moussa contane nan lool wa mbokk yi ba tay rek mo ngok ñu and ak Baye Fall yi en di dawal li nga xamni moy liggéey bi ba fassiyene and ak ñom rek ba ko rok magal gi jeex tak dara du wonti tay nañu taxaw ay mbokki Baye Fall mbokki talibé fassiyene waxtane ñom ci li nga xamni moy magal Touba édition 2022 fi ci douanu Badjoulan ci stadium ba kon mbokki ñi ngi leen jaajeful bu baax baax sama mbokk Baye Fall nak nga gisse liggéey bi ak taxawayu Baye Fall fi ci douanu Istanbul assalamualaikum warahmatullah dañ lan gëre jëfé ci Serigne Touba Khadim Rasoul ndax danaka li lepp mom rek moko waral lan lan defal mom rek moko waral tay liggéey bi ñu koy rafet ni lool ñew leen organisation bi jaar na yoon ma sha Allah fekke nan ko nak ñu ngi ñaan yalla tewek ay deuy ñu bëre bëre suñu borom defal ñu xewul defal ñu kom kom bu ñu mëna liggéey ku tedd ko amin wallahi ndaysan amin ndax danaka ku tedd ci lepp mom wallahi wallahi ndaysan borom simamul wara asimarallahi fi yadi deug la kon danaka ñun ñepp ñu ci penkam dañu ñaan nak mu nangu ñu suñu talibé san nan bu baax ak bu nan baax jërëjëf mbokk bi da content de ba rek dila jaajeufal di jël sa benen natango bi tamit di Baye Fall tamit yaakaar naani mom tamit ñu gis taxawam ci kër Serigne Touba gi waye tam mbokk bi ñu ngi lay jaajeufal bu baax baax jaajeufal nañ leen bu baax baax ginaaw bi ñu santé yalla di nuyu ñëpp magal gi nak mu ngi ni yag nañ ko fi fété waaw ñetti ata ngi ni ñukoy fété waaw yalla nako yalla xeb doli amin amin wallahi ndaysan amin dal mbir mi mom borom da ka defar ba pare wallahi ndaysan waaw bëssam la dal dañuy ñëw rek di motal di sant di leen sant nak bu baax baax di leen sant bu baax parce que tam li ngeen di def ni amna solo bu baax parce que mo doon lu nga xamanteni lepp lu xew Istanbul yeen koy genné suñu mbokk yu dakk ko Sénégal fep waaw di leen sant bu baax baax di leen ñaanal magalu jam amin amin wallahi ndaysan amin wallahi ndaysan jërëjëf Fall ko tax waaw jërëjëf mbokk talibé yi way tam jërëjëf mbokk Baye Fall yi Baye Fall tay nak ñu leen di fatale rek ñu ngi fi douane Istanbul ci Badjoula ci sa jëm di ko leen fassiyene amal édition 2022 ma grand magal de Touba di jaajeufal Baye Fall ak Baye Fall yépp tay nak ñu togg ak ay Baye Fall way tam togg ak ñi nga xamni yaakaar naani ñu bëgg Serigne Touba la ñu koy dunduleen ba tax ñu bëgg fassiyene waxtaan ak ñom naka la gisee bëss bi ak organisation bi nga xam mo la fi amal ak déroulement bi naka lañ ko jàngate tay ñu togg Grand Badara di kenn ci dëkk bi Grand Badara ñu lay jaajeufal bu baax baax ñu leen ziaru ba naka sa ñu leen ziaru baax baax di contane djibou rek bu ci mom comme ni grande fête chaque année rek ndeysan dañ yaraw magal magal bi ci gëna bess rek gëna kawé ndeysan wax dëgg yalla organisation bi jarna yoon ndeysan machallah dal ndeysan waaw machallah yalla nañ ko fekk ay deenu bare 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 abi rabbi rabbi dal abi rabbi rabbi dal ak sa grand badra kon xala dañu jall rek ci grand khadim diop mom tamit mo am ecade yum ci yëkëti su ko defé ñu dal jall mu ziar bax da ngeen jox sama wacci way ñu fene la wax suñu mbëk te ci sëriñ ndax sëriñ Touba mo na kepp ko xam sama mbëk sa mbëk la bu bis bi delu sé na ma santale yalla suñu borom kon tax ñu sant sëriñ Touba wër abi di manam ñun mourid
damay wax ni saay sooy buñ goré war nañ di sant Serigne Touba saay ñu xeyé rek manam na ciow ci blal war nañ ni jëre jëf Serigne Touba té xam lepp lu am ba lepp lu mel Serigne Touba moko war war nañ wax jëre jëf ci Serigne Touba di ñaanal bu baax Serigne Moustapha Mbacké mu yag fi lo tewet ak Serigne Amdou Fall ak wa ko Serigne Touba ak Cheikh Ibrahim Fall yépp ak wa ko Mam Sarif Fall war lañ do siar kulluhum rek di leen ñaanal yeen tawfiq Serigne bi yeen sen télé bi fi ngeen bëgg ak yalla na fi Serigne bi agal Allah jere jef jere jef khadim ala nga jox lo bok talib bi rek mom tamit du ñak am na kadim ci yëkëti on subila message ni subillahi rahman rahim ñu ngi lay nuyu baax di len siara baaxa baaxa baax dem mbekté baaxa baax ci fecc giñu fekk wat bisub serigne touba bi khadim rasoul di sante yalla baaxa baax bi nga xamanteni bo len nañu ci ñëñu serigne touba khadim rasoul baaxa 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 baax di wax dal lepp lo xamanteni def nañ ko fi rek yalla na dajje ngeureumal serigne bi lepp lo xamanteni rek dajutu ngeureumal serigne bi rek yalla buñ ko fi def mom lañ wax ba di ñaan tamit serigne Moustapha Mbacké nga xamanteni moy khalifa senar ko nit sun borom def ko mu yag lool and ak wër ak wërle ak mbolam njabot Mamsi Ibrahim Fall yépp ak njabot Khadim Rasoul yépp ak mbolam ko keuru diina nek rek di ñaan sama borom mi xamanteni mo meuna may bis bi ni niñu ko fekk ni di ñaan yalla ñu ko fekk ay ati ati atat ci at yu nek ñi ñaan sama borom defaluñ ay tawfiq yu bare bare xewel yu bari bañ mañ ci def ci bis bi di barké borom do wax Bakary Khadim Zone ñi ngi sant yeen wa télé bu baax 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 lool di leen gëreum yalla na sama borom def télé bi mag lol ba tan ni tale yi magi bakka xalim solo jeer ngeen jeuf kon dafa am jeel borom cafe cafe gi wa mbokk yi ñu leen fatale rek tay ñogi fi fi nga xamne fi leen defare cafe gi bok bay fall ci ibrahima fall fi leen nek di xente cafe gi ba mu neex diko jox talibé ñuy naan ba tax na tay mu leen ñew fi ba jogé fi da duñ ñew fi ci doon waan bi xol mbokk talibé yi ak bay fall yi nga xam ñoo nek ci cafe gi nek lañu gisee bes bi ak taxaway bi ak engagement bi organisation bi nek lañ ko gisee mbokk talibé bi jëwriñ ci daalé bi nek lañu gisee liggéey bi wa sabu sun toi rek di leen sant baax di ñaan yalla bis bi yalla ñu ko tewaat yu bare bare wala ndeysaan sant yalla bu wër nak sun toi allah wabi sant seydina mohammed ak sa te di leen ñaanal yu ñu yalla def leen tawfiq abi da ñu deug yi egg abi da abi da ñu nak mëna mo xande bis bi dafa tollu ci bo xamne dañ ci and mbirté wala ndeysaan ana ci sama gaay yo xamne ñu borom passif lool nak man na la ñett fa ñoo ngi ni nelawu ñu wala ndeysaan seydina bam deug la lepp ngir jëmmal di jëmmal bis bi rek wallahi te not nañ ci lool do wax ndax bis bu tollu ci ñu mëna sax jour wallahi walla ñu mooy sant ci yalla bu wër wër di ñaan yalla ñu fekk wat yu bare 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 and wër ak nit wallahi ndeysaan wallahi ndeysaan ndax wax deug yalla li dafa neex lool wallahi bo xolé tay waxuma da ñun aduna bi la wax tay ji barki señ mbam ken ko nek aduna ko yëge fu doon tay wallahi wallahi kafa gi nak ñun di ñaan señ touba cheikh fall bu ñu ñëw bu legi fu lay nek bu ñu nek bu legi ad ad ñëw yu dinañ nek ñun ñëpp yalla ñu jàkk fekk kenn bu ñu manki abi allah wabi kon tan lool nak sama gaay yi ak lu do yalla ay problème passé rek lañ ñoo ngi ni ak mo passé fu barki señ mbam ak sama jël ni mo and ko mel señ cheikh gaye ak señ fallu ñoo ñoo fa daan nek yalla ko la ñu dem sénégal man nak ma nek yeen bu ñu la ma dañ danaka yow luñu baye lepp amin wallahi and ko ak ñoo xamanteni lu bax lañ deug yalla ko mala seigne cheikh kawé baye mbay mam lampu am ak asan serigne nobler mo ñu présenté fi vraiment ma sha Allah dal min dal dañu sant bu bax gis bi sant nañ ko am ak contente am mbekté am lepp seigne toi la wallahi deug rek wallahi deug sant borom toi dina jëf mbokk talibé dina jëf jëriñ contente nañ trop dina taxawa bi dina jajeuf lu bax bax jajeuf yok yok wa kulluhum nak bay fall tay mom bisum bekte la barka alquran wa bisum bekte la gis nga seug be waral di wallahi ndaysan toi mom li nane bamba fep dafa tak fep wallahi ndaysan wa tay xagne juma ji rek sorol bi lan dul sen waye ñu koy yek comme ñu koy touba wallahi wallahi wa ta sak ane ni lay deme nak ndaysan ñi ngi sant di bege bege na ñep fi nak dara manke wallahi fi nak nang koy jappe ñet fan ba ba legi ñi wallahi wa gi kenel ku tan ci rek wallahi ndaysan yene ni ngi leen di gërem di leen sant ak sa wa parce que yene japp ngeen ci bis ndaysan ndaysan leen ni shaar bu baax baax wallahi ndaysan yeen wa diaspora tv centre ndaysan ñu ngi leen di bégué ñeen yeen ci bis wallahi ndaysan sun toi chef rek wallahi contane da lay bëgg woné wala sa taxawa ci bis bi wa ba ñu ngi lay jaajeuf lu baax baax di la dalal rek ci diaspora tv centre alhamdullah di sant yalla bu baax da xamné bis bi bu ci sénégal yépp la mu nekk bis bo xamanteni dañ koy sant le serigne touba ndax loolu ji santone na bi bisu daase nañu sant le ko yalla wa deug yalla suñu bis la ñun ñepp ñoko mo mata ñu ñoo taxaway fere ak taxaway bu fere and ci suñu kene ba suñu lepp rek deug yalla ndeysan ba am nga xam yalla ko baxa rek abid abid allah wallahi ñu lepp tawfiq la rek ñu sant yalla bu baax ba abid abid jere jeufay contact
mbokk talibé bi ñi ngi lay jaar dina jaajeful bu baax ci diaspora TV 113 ci grand magal de Touba bi nga xamni mo la amal fi ci Doanou Badioulaar fi ci Istanbul di jafé na di édition 2022 mais nan nga gissé li nga xamni moy organisation bi ak engagement bi nga xamni mbokk talibé am nañ ko ak liguey bi ñu koy wéyélé nek nga ko jangaté waaw jërëjëf mbokk ñi ñu ngi lay nuyu baax dina siaré dina siaré wa mbokk diaspora TV 113 siaré mbolém kuy téwlu ak fu wañu ci nek ci aduna bi ñu leen di xamal né comme niñ ko andé sensation rek fi ci Istanbul tabarkalla aw nañ ci yoonu ndan aw moy def lepp ci lu mucc manam lu kessu ndiot wallahi ndessal waaw ndax jeun sun tawam amul tank naw tank nam sa suñu dañu jëm rek jël luñu def ren bu deene ñu def lu ko wallahi ndessal tabarkalla kon ba tax na kon lokku talibé yi ñi ngi fi di jaayante ñepp and ci liggéey bi ñepp and nek ben fa seena liggéey sun tuba ndessal ndax sun tuba mom kepp ko liggéey do rëcc wallahi ndessal kon ñun ñepp nañ and do takku la xasaayu fa seena liggéey sun tuba nak ak sa ta xamne mom liggéey sun tuba mom kenn du ko def lu rëcc mo fi def ci liggéey mo fi def ci liggéey ak sa mom kepp ko def la wallahi wallahi ndessal kon ñu ngi jaajeewal mbokk yépp rek kepp ku tew fi yalla ñu ngi lay jaajeewal di la ñaanal suñu borom may la katan ko reew nak jam nga am ko fekke wallahi ndessal nga dem Sénégal bu ñu Sénégal rek dama ñëw ñëwaat fi ma ko ci bagal bu mu ci ay ndessal kon ñu ngi leen sant baax Allahu Akbar amin Allah kala di sant ñëpp di gëm ñëpp amin Allah kala am solo amin Allah ko talibé bi ñu lay jaar dina jaajeful bu baaxa baax and ak yow ci li nga xamni moy magal Touba yi 2022 ñu bëggona xam tay ji naka nga gisse organisation bi ak engagement bi nga xamni mbokk talibé yi ñi koy amal ñi ngi sant bu baaxa baax da sopat seen ko baax dina sanes le war na yok iya alhamdullah çok şükür la sa bëggun yéme ni çok bereket var bugun çok büyük bayram var İstanbul evet bugün derece fe Serigne Touba Cheikhul Khadim jerejef Serigne Touba jaarama sey gayma fal jaarama am sey ma fal jerejef mbokki tejje ko ala musa ni ñaanal su borom doli ko yermane ak deegal ci barke Serigne Touba ndago ñepp ñaan
Thank you.
japp rek teew bayyi da xamne kuy dimbalé wala ngay jappalé fay suñu borom mo upp solo fay doomu adam té loolu lañ andé ba aksi fi may wax né tay buñ doon waxtaan ci lu jëm ci dajé bi am ñun modou modou yi doyna rek ñu xam lan mo taxone señ bi dem exilé ndax ñun buñ ci xolé suñu bop rek war nañ ci mëna dugg ndax señ bi defena né ko né xam na né dañ ko jëlé won ci dëkkam yobbu ko ci ay dëkk yu bëré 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 onkul metti luul jambatu bañ déllo ci wat ko ci dëkkam mu oté bës bu melni té moy sant kon mbokk yi ñun ñi nga xamne yalla dogal na ñu genn ci suñu safo dem ci yeneen réew di fa gis ñeneen ne ku ne xam na ne señ bi bañona togn boromam ak morom tax na ñu ne ko do julli ci biir geej ci biir gaal mu julli ci biir geej kon ñun ñi nga xamne suñu borom dogal na ñu genn nekk ay nit yu wéx di jaxaso ak ñom buñ xolé ci koku rek war na ñoo mëna muñ lu bëré bëré kon mbokk yi man dama japp ne tukki señ bi rek buñ ko xamone wala buñ ci jangone bu baaxa baaxa baax jambal ye jafé jafé yi ñuy dund ak metti ye yépp war nañ ko mëna fat ta xol ci bëssam bi nga xamne tay ñi ni buñ déllu sé mënon na fay lan do way daf na day sant borom kon ku ci nekk ci ñun defé na ne ku tukki ba ñibi bo déllo sa kër di nga wo say mbokk wo say xarit na len kay len ñu bokk ci lima yalla xéewale defar ay gat bokk ak ñom kon loolu tamit day delu ci wat ci sant kon ñun war nañu xolaat loolu bu baaxa baax defin wi nak moy wuté waye buñ ci aggé ngal la mbokk yi nañ len bolo wa di wax wa passat sénégalais yi soxla wuñ xaaliss ci yeen di len yëgalit ne soxla wuñ doole ci yeen administratif lañ soxla ku len taxaw ndax ku ag ci ñu war la li jënd bi da wara gaaw ndax lu metti metti ñi ku fi nekk am nga njabot te dëkk bi ku ne gis na ni metté benn fan buñ la ko jappé njabot nga xamné yaang leen bayyi sénégal war leen taxaw da na metti trop ci ñoom ndax kenn mënul sa bop sax bay mënal keneen leneen waye nañ gëna gor gorlu ci suñu digënté yi ñun ñëpp tamit di gën di mëna jappalanté di gën di mëna dimbalanté mbokk yi ñun day amé nañ leen sant ak ngeerëm fi may jéxalé moy ñu bayyi waat xel bu baaxa baaxa baax suñu liggéey ndax liggéey yi bari na jafé jafé yu ci mëna am bari na galankor yu ci mëna am waye ku ci ne ci ñun rek ci lim xam wala ci lim dundu japp na né war na ci mëna labi rek ñeneen ñi nga xam né ñaanu yalla ñu ag ci lool kon ni ñi liggéey nañ ko gëna xolaat nañ gëna and pour doole suñu bop mëna and liggéey turk yi dé dañoo bolo di liggéey kon ñun buñ bolo yé yalla mëna ñoo defal xéewal tasaro bi dañuy indi jafé jafé rek waye nañ gëna bolo wa gëna xolaat suñu liggéey gëna xamaat li ñu fi indi gëna xamaat ñoy ñan gëna xamaat lan lañu yalla jox té muy ay mag yu baax ñu nekk ay référence mbokk yi nañ gëna yéene waat ta jamm nañ gëna and ta yalla tax ñi ngi leen di jéggalu waat bu baax di ñaan suñu borom xéewal bu modu modu mësa am wa turki yalla nañ ci ëppalé buñ ci amé yalla nañ ko murlo té yalla doon seen jiglaay di ñaan yalla lepp xaj na ci bes bi man dama wax ne bes bi ni bu ko señ bi wote wul won sax bu deme ba ñew ñun war nañ ko ko mëna defal ndax ci suba ba legi kep ku fi ne bo mëne jang alquran ya ngi jang ci kamil yi ku mëna jang ci khasida yi ya ngi ci ku mëna def dok ya ngi ci kon bes la bo xamne ñun bu ko señ bi wote wul won sax waron nañ ko mëna wotal ngir rek sant suñu borom bu baaxa ba kon assalamu alaykum ñi ngi jërëm ñepp di sant bu baax jërë ngeen jëf Malik ne na kayen ne ma tan ki jami da gute ta tokki
yalla bu baax qawlan wa kullu amal usikum ikhwati lillahi khaliqina nege ma deglo li wa illahi top digal dabax malik ne na tariqay ni yalla beugé rasulillahi azza wa jal mena sirisu kulluhum wallahi qad amaru abba'ahum bittiba'illahi kenti rasul kubayya bayyam lakinnahum fa'alu mimma bihi umiru min rabbina ci jotal ya mon kiral khawmi mut khaysan wa mut kabadan do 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 ko ne ta da ci bol hajal ne ki wax na tubal ti wa ñaari dawla lanu fi dawlati turul wallahi ko ke xamul ba bax malik neena na ngeen ka wax yeen nga xam na nopi mo di la nga mo xam ne fadl al alim ci la ko le newul na wax ba de lolu muy bañ yalla def na ko ci ndax yalla def na lami def xam la za ca azal se do lu jitu na tay lo bay ko jitu fi jog waxal ba xorti ko ya mal'un ya khat khol da bax na na tuba tuba ti wa nya se ya malak ca ne ba kazaka la yin wa jasa ko ci gis taralal dabax malik na tuba ti wa nya se jamal chalaba kazaka la yin wa jasa ko mu ci rek taralal eskay dara jeuf serigne mustapha yow da nga warona tela ñew ñu bind la ci programme ndax neexna lool kamatar saw président fédération bi gaddu yi rafetna jëna jëfëti ñu jox sëriñ andi gëna mag te moy nuyo islam bi assalamu alaykum wa rahmatullah ginnaw nuyo gogu dañuy doré suñu ay kaddu si ñaanal al khalifatu al am li tariqati al muridiyya a cheikh mohammed al muntaka mbake suñu borom yonko ak wéram bu baaxa baax doli fan yu gëna gudd lool ba naari ñom yépp ci liggéel ko sayyidina cheikh khadim mu motali ko ci nim ko bëgge inshallah di gërëm bu baax di sante mbolem kilifa yi nga xamanteni ni tew na ci kitab bi mo xam ay kilifa adal lañ wala ay kilifa diine man nañ ci dem yi nga xamanteni ño fi tewal al tariqa tijaniya di wa kër cheikh yi waye di nuyu bu baax baax ci fi tewal suñu mam cheikh ibrahim nias wa kër cheikh ibrahim nias fi tew yépp waye di nuyu suñu mbokk layen yi fi tew budé tamit ci benen côté bi amna ñu fi téewon té nekkal fi wa jang bi ñom ñepp ñu ngi leen di nuyu nuyu bi gëna tedd di leen siyaré di leen dalal jamm di leen wax né téwa bi réñu suñu torop di nuyu di ziar bu baax baax ñi nga xamantene ño fi téw téwal fi son excellence ambassadeur bi ci délégation bi yépp yépp ñu ngi leen di nuyu di leen massaw ci coono yi di leen wax né téwa bi amna solo lool réena tamit ci bokk yépp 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 di sante bu baax baax ñun ñi nga xamanteni ni tay ñoo tew fi tok fi wa andak wa kanzul muhtadin muy daaira bi waye bok ci ñom seenu xel ak seenu baax seen xol facebook fa serigne touba tax ñu ngi xol di gis ci ñun suñu jëm yi xeb yi ni jëm cheikh al khadim tax ñu ngi teral fi tollu te ñun ñu xam bu baax ne xeyna ciir bobu mérité wuñ ko waye seenu bëgg ak xer bu xet ci Touba motax ñu ngi tek fofu nonu ñi ngi leen di xamal ne bokk yépp ni Serigne Sadio Serigne Taha Serigne Khadim ak Serigne Mam Thierno ñun ñëpp contane nañ bu baax baax ci taxaw bi ngeen def ak ci liggéey bu solo bi ngeen def dina xam ne ñun dañu jappé suñu bopp leen ci ay dongo wa japp ci bobu Serigne bi ñew fi jang mo ñu fi indi waye bi ñewé fekk leen ngeen di liggéey dañu ñew dëkk seen biir bokk seen biir yalla ngeen ci liggéey bu bëggoon dongo
nek ay dongé Serigne Touba di liggéeyal ak yeen waye seenu xër tax ngeen tollu diñu fessel diñu teral ñi leen xamal na loolu réñ suñu torop ñi leen ci sant bu baax baax ci biir kaddu kattu yoy nonu amna kaddu yo xamanteni dañ ko éggalé jëmlé ko ci mbokk yi nga xamanteni ni ñoo fi tew di ay mbokk ay turk nga xamanteni dañ koy wax rek di wax ne ñi ngi leen di nuyu di wax akadash turk akadash darma se hepnisi salam nuyorus bis kanzul muhtadin birni olorak geddi ni se tok se bindik xos gal di nis diorus hepnisi we salam darma se su nuyorus hepnisi den allah rasul sun jumle misdan ozil olorak alpu arkadash musa kanzul muhtadin adeyla chok shukur le sunu yorus ona chunku bu ishler yani bu yu program musa her zaman ve daiman yan musda ve yardım ları onu yardım ları her zaman bizimle çok memnunuz ve ona çok teşekkür ediyoruz. Hem de Sermin, Sayın Sermin Sağkulak muhasebecimiz, o da bizim Şeyh-ül Kadim evi, yani o darici adlı olan, her zaman bizimle beraber, her zaman tüm yaptıklarımızı orada o yanımızda oluyor. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Kanzul Muhtedin ondan çok memnun ve çok yani selamlarımızı sunuyoruz ona. Bu kadyo yüveso hamna kadyo inki tegat sadece şeyde dememiz lazım. Bu Sermin Sağkulak, Sayın Sermin Sağkulak ona davet ediyoruz. Bir hadimiz var ona. Bay Hamdi bizim başkan sayılı bizim cevrinimiz ona verecektir. O yüzden ona çok çok teşekkür ediyoruz. Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun, çok sağ olun. Allah, bismillah. Selamun aleyküm. Burada olmak benim için çok büyük bir deneyimdi bugün. Bu sayıya ve sizlere ayrı ayrı bize çok teşekkür ediyorum. Birlik olmaya devam edin diyorum. Hep birlikte güzel günler diliyorum. Maşallah, teşekkürler. Maşallah, teşekkürler. Biz size teşekkür ediyoruz. Alpu arkadaşımız o zaten Alp arkadaşımız o her zaman yanımızda o zaten bizden biri sayılır sayılır çok sağ olun Allah sizden razı olsun sağ olun başka bir arkadaşımız o halp arkadaşımızı hadi verecektir. Selim mi? Assalamu aleyküm bokuculuti mangi lendi nuyu kunek satur aksasant dilen dalalcağım çidiki bi. Kardeşlerim biliyorsunuz bu 12 veya 13. yılımız Magal'da. Bugünün anlam ve ehemmiyetini kardeşim biraz yansıttı ama ben de buradaki Türk olan arkadaşlarıma bir anlatayım. Bugün Şeyh Ahmet Bamba, Senegal'de alim bir zat. Onun
Fransızlara, İslam düşmanlarına karşı harekete geçtiği ilk gün. Yani sefer ayının 18'i bizim için çok kutsal. Buradaki bulunan Haziran için, Senegalli gençler için çok kutsal. O yüzden bugünü bayram gibi kutluyoruz. Şeyh Ahmet Bamba, Senegal'de yalnızlığa itildiği günden itibaren... Senegal'de yalnızlığa itildiği günden itibaren Fransızlar tarafından Tuba şehrine sürgüne gönderildiği günden itibaren talebelerini, burada bulunan mürit talebelerini Kur'an-ı Kerim ezberleterek, onlara dualar okutarak, dualar yazdırarak eğitimle cehalete karşı savaş açtı. Kendisi İslam düşmanlarını eğitimle yenebileceklerini buradaki bütün mürit gençlere 100 yıldır öğretti ve bu öğrenciler bugün Türkiye'de hiçbir suça bulaşmadan, uyuşturucuya, kadın ticaretine ve benzeri suçlara bulaşmadan burada Allah demek için saat satarak kazanmış oldukları 5-10 liralarla gördüğünüz bugünkü bu hizmeti gerçekleştirdi. Burada bence asıl teşekkür edilmesi gereken kişi, asıl bu plaketleri hak eden kişi, buradaki müritler, bayfallar, buradaki Senegalliler. Bu kardeşlerimi ben bir Türk vatandaşı olarak ayakta alkışlıyorum. Burada bizim Türk olarak onlara elimizden gelen yardımı yapıyoruz. Onlara her türlü desteği veriyoruz. Ama onlar asıl büyük fedakarlıklarda bulunuyorlar. Allah onlardan razı olsun. Senegal'e gönderecekleri 3-5 kuruş parayı kesip burada bu organizasyonları yapıyorlar. Hepsine tek tek aşığım, bayılıyorum. Hepsini çok seviyorum. Bir Müslüman olarak seviyorum. Burada ben Senegalli kardeşlerime de bir şey söylemek istiyorum. Sizler her biriniz Ahmet Bamba'sınız. Sizler her biriniz İbrahim Bayfal'sınız. Lütfen Türkiye'de bulunduğunuz her gün bunu unutmayın. Bir Ahmet Bamba gibi yaşayın, bir İbrahim Bayfal gibi yaşayın ve sözlerime Serin Tuba'ya teşekkür ederek bitirmek istiyorum. Cerecef Serin Tuba, Cerecef Serin Tuba, Cerecef Serin Tuba. Alo, kurel di bizim, bismillah. Wa kurel di bizim, bismillah. Man ngeen yi ci ko gu man. Şimdi bizim derneğimiz, biraz önce derneğimizden bahsetti. Dahira Derneğimizin yıllardır muhasebesini tutan Şermin Hanım ve beyefendi sağ olsun bizim çok çilemizi çekiyorlar. Allah razı olsun. Derneğimizle alakalı birçok sıkıntıyı kendileri gideriyorlar. Onlar bizim bu organizasyonlarda görünmeyen kahramanlarımız. İkisi de öyle. Allah razı olsun ikisinden de. Ya çok sıkıntımızı çektiler, çok çilemizi çektiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ona da bu plaketi Mustafa... Yani bize yapmış olduğunuz hizmetlerin küçük bir şey olarak teşekkür ediyorum. Bu arada bu organizasyonda burada gözükmeyen insanlar var. Mesela bugün Magal'a gitmiş olan Bay Mor var. Mor mu? Ya Bamba var. Modu var, Modu. Modu Bayfalların şefi. Ve Musa var bizim. Musa. Ve Cervin, Allah razı olsun. Kaç yıldır Senegal Dernek Başkanlığı'nı yapıyor. Gerçekten onunla gurur duyuyorum. O benim kardeşim. Ben geçenlerde bir şey duydum. Ben ondan çok üzüldüm. Bilginiz olsun. İstanbul'da ben bütün Senegalilere yardımcı oluyorum. Ben Tijanlara yardım etmiyorum yok. Ben Lahey'lere yardım etmiyorum yok. Ben kimle? Muhammed biliyor. Mustafa biliyor. Benim yanıma kim gelirse ben ona yardım ediyorum. Lütfen sakın böyle şeylere, dedikodulara aldanmayın. Ben Senegal'deki bütün kardeşlerimi seviyorum. Sayın Büyükelçimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız Macky Sall. Onların hepsiyle görüşüyorum. Bana Senegalli büyüklerim ne emir verirlerse yerine getirmek için hazırım. Aynı zamanda da gerek Tijan Başkanımız, gerek Lahey Başkanımız böyle salonlar tutmak isterlerse, onlar da söylerlerse onlar için de tutarım. Bu benim için problem değil yani. Ben bunlar için para istemiyorum. Ben Allah rızası için yardım ediyorum. Tabii ki sizlere de yardım edebilirim. Bunu yeter ki sizler söyleyin. Ben bu hepiniz Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Jerejef Serigne Alpo. Xamna ci olof lan koy wax rek waye ku bax la 11 ans ñogi and ak mom te Mousta Tay Mousta Sonu dem na Touba
siara Cheikh Sidi Makhtar Mbacke demana Touba siara Seigne Moundakha Seigne Moundakha ne ko yow sama rak nga mom Seigne Touba ko bolek ñun pour mu leer jere jeufati ciokta sukul deureum ala rasul sunu mag di kenn ci dara ji Mohamed Ndiaye may ci jotaay bi ak Serigne Ousseynou Ndiaye tew nañ ci bis bi bismillah may jaay di footballeur bu mag tew na ci bis bi jeureujeuf may assalamu alaykum wa rahmatullah ñoo ngi xiaré ñepp di len ñaanal jamm bo gisé ma jël cadeau gi dafa am tiant go xamné dañ ko bëgg jëmele ci soxna ci taxaw ni moy suñu mbokk sénégalais jangé ci dëkk yi ba am ay diplôme di suivre dok ci médecine yalla dogal bim commencé liggéey fimi liggéey muy fassiyene biñu ci jappalé ci walu fajj lu mat ñaari wéra yi ñi nga xamné dañuy tawat ñu bolé ko ak mom da leen di jël rendez-vous defal leen consultation gratuite top lool lepp bu wara dem fenen mom mu bayyi liggéeyam yobul leen mo wara tay ji ñu mu and ak ñi nga xamné mom lay liggéey ñew fi ci barab bi ci soo ba légui fi lay yendo ku am lu lay metti bo ñew mu consulter la jox lay garab defal la lepp ñukoy sant ci turu sénégal yépp ak ci turu mouride yépp mo waral ñu wo ko tay ji bëgg ko jox décoration bi diko jaajeufal ci turu mouride yépp barki ci tuba jërëjëf soxna jaynaba jërëjëf soxna jaynaba yalla liggéey bi gëna barkal nga dem ba yor clinique ndax jëwriñ sant na la sénégalais yépp sant na la gis na sa taxaway jërëjëfati soxna jaynaba kon ñu jox la nga sanni ñaari cadeau rek wone sa mbégté assalamu alaykum ma ngi nuyu ñep di sante ñep wa di ci ambété nak ci remerciement bi wa nit dal li rek la man bo fété fenen nga jappalé say mbokk jappalé sa wadam ni rek la nit man wa ma ngi contane na nak torop ma ngi gërëm ñep wa sante ñep ziaré ñep jërëjëf soxna Jaynaba jërëjëfati encore une fois je pense que peut-être sama kanam amna ñu bari ño xamanteni ci bon xamé wuñ ko parce que ambassade xamna après ci ci ñew dafa am ñaari volet moy volet consulaire ak volet diplomatie purement donc xamna ñi nekkon ci walu consulaire bi ñom ngeen doon gëna gis moy peut-être monsieur Sadio mi nga xamanteni ci dal mo Sénégal ja ak fal mi nga xamanteni ci mo Sénégal fekke fi ma ngi di téwol ñu fi Seigne Moustapha Mbacke donc ma ngi nuyu ñëpp donc di saluer également ñi nga xam ne si ñoom ñoo ma précédé ci prise de parole bi mooy Seigne Taha Mbacke peut être moom xam naa ko parce que wàlli étudiants yi ambassade donc je pense que ñoom ñoo ma gën a xàmmee étudiants yi parce que ñoom laa jëfanteel donc lu baree bari donc bépp problème nga xamanteni si ñoom jàkkoon dañ koy jànkonteel rek ambassadeur day joxe ay instruction pour que ñu réglé ko très très rapidement donc ñoom ñoo ngi fii je pense que mën nañ ko téwaañi ça bu ñu ñëwee ambassade problème bépp nga xamanteni si am nañ ko dañ ciy taxaw bu baax a baax je pense que Seigne Taha moom mën na ko certifié donc mu amul problème au niveau de sa bourse je pense que def nañ ci lim ci waat ba mu jot bourse moom ak ñeneen étudiants yi nga xamanteni si ñoo ngi nekk karatu demaguñ ko seen parce que ambassadeur dafa am problème agenda mais ça bu ko yàlla dogalee rek incha allah dina ñëw toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ba gën a xam lan mooy seen problème je pense que fan yi ba ñu nekkee en réunion seen groupe am na waxtaan yu bëri yi nga xamanteni si waxtaanewoon ci biir moom mooy problème bu augmentation frais de scolarité ak difficulté yi nga xamanteni si ñoom ñoo koy jàngante je pense que ambassadeur moom moo ngi Sénégal balaa bu fa woon dem woon a ma wax ko transféré ko yenn ci discussion yi nga xamanteni si ñoom ñoo ngi ko doon déglu seen biir donc fekkoon na ay recteur Karabou bi nga xamanteni si moo ñëwoon Dakar ne woon na ma dina ko seeti moom ak Kawaas pour que ñu xool ensemble nan lañ mën a def pour régler vérité.
indubitablement problème aux étudiants. Donc, comme dama doon wax ci étudiants mo tax ma xawa taxlu pour waxale ci touti, mais je pense que ñom amuñu yenn problème ci waluké parce que ñen ñi nga xamanteni ci amon nañ fa waluké ñom ci ambassade bi, je pense que réglé nañ ko, traité nañ ko ba ñom ñep. Actuellement, je pense qu'ils sont en situation d'être régularisés. Té ñom ñoo ngi fi tok, je pense que mën nañ ko certifié. Lénen nit nga xamanteni ci moy difficulté ñu koy am mom moy surtout sur le coût élevé des inscriptions. Té ambassadeur néna dina ci xol nan lay mëna waxtané ak recteur bi nga xamanteni ci mom mo nekk Karabouk ak Tokat fi nga xamanteni ci fofu la population étudiante ni donc gëna bëré. Donc may déllu di gëreum ñi nga xamanteni ci ñoma jitu ci kaddu gi moy ñi nga xamanteni ño fi togal Mouride, ñi nga xamanteni ño fi togal Tidiane, ñi nga xamanteni ci ño fi togal Layen ni ak Niassène. Donc de rafetlu seen kaddu bu baaxa baax. Di gëreum tamit vraiment Diouri am digé Ousmane Sarr ak Kafa bu Cheikh Bedio vraiment ci accueil bu chaleur parce que dembu ba légui ñu ñu woon woon di néme ko fay doon ci yoon parce que dembu ci ñu ko may ñu am ko wuy do ko ci walu ligé parce que amon na suñu compatriote bi taw woon di xaar donc il fallait que ñu traiter ces dossiers pour mëna yexi ci tam yexi également vraiment dembu légui ñoy seen loxo tara nañu vraiment ma sha Allah ñoo koy sant di ko gëreum di gëreum ñepp ñi nga xamanteni ci ñoo la nekk ci organisation di sant également ko gëreum Pape Makar Sow président de la fédération ak Cheikh Macky Cheikh Macky Sall.
Je pense que le problème est là, par contre, financier.
amna solo matala na rafet na jeureu feul ji jeureu sant na la geureum na la sa taxaway kon da lay dox sir salimu barke mu ñaan da ñepp taal loxey fo ay nek na taal loxey mu ñaan jotaay bi yag na wo defé ñu dal yi yek ci kaw xewlu ku reug dal di commencé bismillah Thank you.
Cargo Ramot du moment africain rapide et fiable ont l'honneur et agréable plaisir de vous annoncer son départ tous les semaines d'Istanbul à Conakry avec son GP de référence Tirnava qui est toujours à vos dispositions. Si vous êtes intéressé, veuillez contacter sur ce numéro, adresse Béazit 0638 028 0359, 0644 694 74 16, 0546 442 04 84. Si vous êtes en Guinée, veuillez contacter sur ces numéros 621 31 49 83, 622 43 60 89. Ramatez Moment Africa, rapide et fiable. Bonsoir chers téléspectateurs de la Diaspora TV 73, nous avons le plaisir de vous présenter votre nouvelle émission intitulée En route pour le Mondial Qatar 2022, bientôt sur la chaîne Leader. Cette émission sera présentée par Monsieur Capignas. L'équipe de la Diaspora TV 73 se déplacera dans différents clubs turcs pour y rencontrer les internationaux sénégalais Mbaye Diagne, Fatih Kara Gumruk Sport, Famara Diédio Alanya Sport, Mambiram Diouf Cogna Sport, Philippe Paulin-Kenny Bachakcheïre Sport, Khali Yantiam Pendigue Sport, Khadim Rassoul Jouer Alanya Sport, Lamine Diack Ankara Gouchou Sport et tant d'autres internationaux sénégalais qui évoluent dans le championnat turc. Quand c'est important, c'est la chaîne Leader Diaspora TV 73.